su ko defee nag xam ngeen ni bind bi nga xamante ni moom lañ génnoon ñu ngi yemoon ak yéen fi nga xamante ni suñu sëriñ bi dafay leeral góor yàlla yi ni nga xamante ne noonu lañ daan fase maanaam mooy seen wujj yi nga xamante mooy àdduna ndax àdduna day wujju àllaaxira su ko defee nag ku ko jàpp ku nekk rek boo moytuwul mën na laa labal. ñoom nag dañoo nekkoon ñoo xamante ni dañu koo fase woon maanaam mooy dañu koo bàyyi woon daal waaw mosuñoo maanaam bàyyi ndigal liñ leen dugal rek nga xamante ni bàyyi ko na si suñu borom bi nga xamante ni mooy aji doxal mbir yi muy aji maanaam bindaa ko mbindeef yi tamit ngir am tiit wala ak ñàkk. ñoom nit lan woon yoo xamante ni seen lépp dañ ko jëlaat delloowaat ko suñu borom bi tabaraka wa taala. su ko defee nag ñu fari o tàmbali nag yéen nag maanaam bind bi nga xamante ni sëriñ bi mi ngi fiy wax bal sabatu fil amri bil aswaaqi lam yulhihim anhu ghayna al aswaaqi. sëriñ bi dafa wax ni bal li fi nekk moo di sabatu saxoon nañu nag fil amri ci ndigal la waaye nag bil aswaaxi ànd ak cofeel ya wala jikko yi fil amri ci ndigal la waaw mu ne nag bal li fi nekk moo di sabatu saxoon nañu nag fil amraxi ci ndigal li fil amri ci ndigal ya bil aswaaxi ànd ak cofeel ya lam yulhi musuleen a soxlaal nag anhu walis ndigalul yàlla inal aswaaxi koomu marsa yi waaw ñoom nag ay nit lan woon yoo xamante ni ñoom da leen itteeloon rek maanaam mooy digalul yàlla dong lañu daan déglu lu bawee ko si yàlla jaar si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leneen nag mosu leen a itteel mosu leen a soxlaal ba si sax nag la nga xamante ni moom la ñuy dàq sa marché ba muy koom ma loolu mosu leen a itteel ñoom daal la leen itteeloon rek mooy digalul suñu borom bi tabaraka wa taala. moo tax sëriñ bi wax ni bal li fi nekk moo di sabatu saxoon nañu nag fil amri ci ndigal la bil aswaaxi ànd ak cofeel ya wala jukke yi lam yulhi mosu leen a soxla nag anhu walis ndigalul yàlla inal aswaaxi koomum marché yi. sëriñ bi daal di siy teg nag lu am solo loo xamante ni lu ñu war a bàyyi xel la ci gaay yi nga xamante ni ay gaay yàlla lan sëñ bi ñu tudde leen gaay yàlla te mooy ñi àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon xeex diine ba diine ji yëkkatu ko tey jii ak ñi nga xamante ni sëñ bi ñu ñëwee fekkoon nañ diine ràpp waaye nag ñu yeesal ko ba tey jii kenn ku si nekk man see jariñ muy serviteuru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di Cheikh Ahmadul Xadim Rasul. moo tax sëriñ bi wax ne ba kasafu te ñu wuññi nañu nag mooy muuroon nan mooy la muuroon daal dañ koo wuññi waaw dañu wuññi nañu la muuroon dujjanatal afaaxi mooy lëndami gox yi bil ilmi ci xam-xam wala amali ak jëfe xam-xam wala faaxi ak dëppoo xam-xam. gis nga kon xam-xam mooy lépp moo jiitu si lépp nit di def waaw moo jiitu si lu lépp nit di def waaw su ko defee nag xam-xam si lañ wuññi lëndëm yi xam-xam fu mu nekk maanaam dafay mujj nekk leer bu fa lëndëm nekkee dafay mujj leer moo tax mu ne wa kasafu te ñu wuññi woon mooy la muuru woon nag du jënatul afaaxi mooy lëndëmi gox yi si lan lañ ko wuññee nag bil ilmi si xam-xam la muy bëri bu fekkee dafa ànd ak nag nit ki jëfewu ko du am solo moo tax mu ne wala amali ak jëfe xam-xam gis nga ko kon waaye nag wàll wi faaxi ak dëppoo xam-xam maanaam mooy lépp lu ñuy def rek dañu koy natt si xam-xam ba mu dëppook moom te tegu nag tënku fasu ñoom seen jëm bopp ñu doog di ko def
sëriñ bi wax ne akrim nag kawteefu tedd nga nag bihim ci moom min saadatin ci ay sang lañu xosaaxi ya di way ñaw mooy ñu way yeewu mu ne xaasu yoo xam ne nag lakk nañu nag alxalaawata neex da minal masaaxi ci muska ñoom kat ay sang lan woon yoo xamante ni sëñ bi maanaam ñu di way ñaw mooy ñoo xamante ni ñu yeewu la yoo xamante ni làq nañ nag lépp loo xamante ni neex la ndax yàlla li may wax rek yàlla moom am na cafka gu muy saf waaw soo ko xasee mus amatul lenn loo xamante ni mën naa saf si yow lu dul yàlla waaw moo tax sëriñ bi boo demee sa masalik sax ma ngi koy wax ay suma taxaf ilaa xakal ahad yaxafka min xawfiku kullu ahad waaw waxtu woo ragalee yàlla lu dul yàlla daf lay ragal waaye waxtu woo ragalee lu dul yàlla yàlla bàyyi la ak la nga ragal nga nekk si wattandiku bopp ak say pexe bopp waxtu woo bëggee yàlla dootoo mën a te bëgg lenn lu dul yàlla sëriñ bi nag mbiram noonu rek la mel sëriñ bi moo dàq lem xam nga lem si bët moom neexul waaw sëriñ bi moo dàq mboolem lu nit di jëfandikoo muy jaar si ak boli nit ki di ko taqante ko bëgg sëriñ Tuubaa te muy lu dëggu soxol moo dàq lépp moo tax sëriñ bi boo ko xasee ñam daa dootoo mën a tee tàqamtiku lenn lu dul sëriñ bi waaw ndax sëriñ bi moom moo dàq maanaam moom dafa neex si xol lool sax nag waaw sëriñ Tuubaa moom dafa neex si xol lool waaw xol bu mu nekk rek xol boobu moom stress du ko am déedéet damaa xamul nag mu fay nekklu xam nga ñaare mën nay nekklu waaye Sëriñ Tuubaa xol bu mu nekk te muy dëggu xol boobu moom sëñ bi stress du ko am waaw stress moom déedéet stress du ko def mukk lay na si waaw moo dàq lépp lu di jëfandikoo si kaw suuf muy jaar si ak buri nit ki di ko sàqame ko muy saf neex Sëriñ Tuubaa ga dàq lay na si voilà siyaadatal itlaaqi maanaam càngoog boyal ga daf leen a daal ñaanalaat ngërëmul yàlla ñu deseeg moom fu ñu mën di nekk ñoom seen jëm ñoom ñi nga xamante ni ñu làq maanaam sëñ bi ngërëmul suñu borom bi tabaaraka waaye ñu làq ngërëmul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muhammadan te mooy muhammad salla yàlla na dolli teral albaaxi aji des ca alayhi ci moom nag ko ali ak ñeeyam wa sax bi ak saxaabam nag at baaxi ña di way jiitu gis nga kon dafa ñaanal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonente bi moom mooy sangub ñëpp képp ku ñu bind tamit yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu bind la mooy ki gën mboolem lu yàlla musa bind mboolem lu yàlla musa yónni mooy ki leen gën ñoom ñëpp muy yonente yàlla muhammad waaw suñu borom moom nga xamante ni nag mbooleem li nit am dana jeex ba mu des lim am moom maa indakum yanfadu wa maa indallaahi baaxin moom rek mooy ki fiy des lu dul yàlla dafay raaf waaw jëmmi yàlla ji rek mooy liy des si kaw suuf waaw mu daal di see teg nag yàlla na nekk ci ñoom nag ñi nga xamante ne ay ñooñam la mooy ñi saxaaba yi ñu àndoon ak yonente bi ak i saxaabaam ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ñu way jiitu nga xamante ni ñoom ba diine islaam taxawee metti lool ñoom ñoo sol seenu dàll waaye nag di jihaat si yoonu yàlla yor seen jaas yi di xare ñenn ñi ñu rey leen ñenn ñi ñoom sëñ bi ñu jaay seen deret jënde ka nag baatub laa ilaha illallah muhammad rasulullah ngir muy mën a yëkkatu ko sa kaw te mooy saxaaba yi nga xamante ni ñooy ñi àndoon ak yonent bi moo tax sëriñ bi daan na wax taalibe yi ni leen dee leen roy saxaaba yi ndax saxaaba yi ñooy seen bàyyi si diine te lañu daj moom xaaj bi doo leen ka daj ndax kat gis nga si koo xamante ni yonent bi rek li mu daj moom bi muy wate kenn xamul nu mu mel waaw wax dëgg yàlla maanaam fekk naan ko sëñ bu xoj ko ba ay bëtam di waaja maanaam li ñuy wax bokkiku moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw damm na bëñam sotti nañ ko am sibirit lu ne rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def nañ ko moom kon nag astama ay ñi àndoon ak ñoom waaw ñi àndoon ak ñoom waaw moo tax sëriñ bi li mu daj lépp si tukkeem bi tamit dakaa delloowaat foofu rek nag wax dëgg yàlla waaw dakaa delloowaat foofu rek waaye sëriñ bi de wax dëgg yàlla ku
ku mel ni moom néew naa gis de Sëriñ Tuubaa waaw neex na néew naa gis de moom waaw ku mel ni moom néew naa gis lool sëriñ bi wax ni nag waa inni naka man nag al yawma tey jii su ijaaba boroomu kuyi la nag baxdal muridina leen ci taalibe yi wala leen ci murid yi zawil inaaba ñetti boroomu tuub xam nga téere bi dañ koo sàkkoon ci moom ngir mu woyal leen ko moo tax mu wax leen ni leen nag waaw naka man daal tey jii boroomu kuyi la nag leen ci taalibe yi mooy murid yi waaye nag ñetti boroomu tuub jëm si suñ borom bi tabaraka wa taala moo tax mu ne xabtale bu sàkku nañu nag nasman ay way xawaa yoo xam ne wala yooyu làq nañu te addu ba ay teggin li te adde bu ngir ñu teggin nag wasaaka te loolee nag wajaba war na mu ne taalibe yooyu kat ñoom dañoo sàkkoon ci man ay way waaw way yoo xamante ne dana làq maanaam li ñuy wax ay teggin te nag képp koo xam suñu borom dogal na nga maanaam dégg ko rek jëfe ka da nga tegg ñu de kon nag wax dëgg yàlla loola lu war la te sëriñ bi moom si jëm boppam defal nañu ka doon sàkku si moom moo tax mu ne wa sàkku te loolee nag wajaba war na mu ne is ngir kull man képp koo xamante laa ma sàkkoon nag ittibaaxi topp bi xëyrihi ci lu dul teggi nag fa innahu naka kookee nag yuxramu def naka xañ xawsan ak texi wanti fexe ak jariñu gis nga ko kon képp koo xamante ne sàkk nga lu dul ay teggin jëmale ko ci sëriñ bi maanaam dees na la xañ li ñuy wax texe waaye nag dees na la xañ tamit nga jariñu kon nit ki ndekete la ngay mën a sàggu jëmale ko ci sëriñ bi mooy ak jariñ akuk texe loolu moom boo ko sàkkoo jëmale ko ci sëriñ bi rek sëriñ bi moom dana la ko defal waaye nag boo sàkkoo leneen lu dul teggin jëmale ko ci sëriñ bi moom suñu borom juboo na ak moom dana la xañ li ñuy wax texe waaye dina la xañ tamit ak jariñu sëriñ bi wax ni waxuwa moom teggin nag xayru kansi mooy ngën gi am koom fi daare ni ci ñaari kër yi mu la teggin mooy lu nit ki di sàkku ci àdduna rek teggin moo ko gën àdduna si ñu nekk ak alaxira gañ jëm te gis nga Seex Sidi Muxtaar daan na ko xam mu ne nag maanaam ku amul teggin doo teggi dara waaw ku yarul tamit doo yar dara mooy di wér moo tax sëriñ bi wax ne wa xayru ma ngën gi te moo di ngën gi lépp loo xamante ne i'tassa tedd na i'tassa tedd na bii ci moom nag su ay si borom ak tedd nga bi ànd na ngir nag maanaam teggin nag al munawwiru jinaan mooy aji leeral xol kama yu xarri bu naka muy jigéele nag ilal jinaani jëm ci àjjana gis nga ko kon teggin mooy ngeen gi am koom waaw mooy ngeen gi am koom lu nit di sàkku si àdduna si ñu nekk ak alaxira gañ jëm te teggin nag mooy li nga xamante ni ku ko suñu borom bi tabaraka wa taala defal dafay leeral maanaam xol dafay leeral li ñuy wax xol li nga xamante ni noonu la suñu borom di la diggeele li ñuy wax àjjana ku ko am bu nekk rek na la leer ni yow si jëm bopp maanaam sëñ bi maanaam di nga àjjana lool de moo tax mu ne kamayu xarrabu naka muy jigéele nag ilal jinaan jëm ci àjjana moo tax sëriñ bi wax ni nag wu yuju ba dana waral nag al maddaxa ak tagg la dal jiiraani fas ak maas wala fa masque wala fa dëkkandoo ya rek nag kama yu baaxidu naka muy sore la nag ani niiraani wali sawara teggin ku ko am ku nekk boo leen ñi nga maasal dinañ la tagg wax la ni la yow de ko rafet jukko nga ku ami teggin nga waaye nag dana tax tamit nga sori li ñuy wax safara say dëkkandoo tamit dinañ la tagg waaye ku ko ñàkk moom ba ñu wax ni diw de ku ñàkk kersa la loolu moom baaxul mu ne fa xumtu nag ma jóg nag mushrixan mbir may aji gaaw ilal jawaabi jëm ci tontu la waaye nag waa arte ji te maa ngi yaakaar nag ridda ngërëmul yàlla maasa bi ànd ko yool mu ne nag maa ngi jóg nag fi mu toll nii jëm nag si ñi nga xamante ne dañu ma doon laaj lan mooy teggin ngir ma woyal leen ka
maa ngi jóg jëm si ñoom nag ngir tontu leen waaye nag tontu lii nga xamante ni moom laa leen di tontu maa ngi si yaakaar ngërëmul suñ borom bi tabaraka wa taala akub yool sëriñ bi nag si la wax ni madd muunuhu lu mu làmboo moom taalif yi nasrul wali mooy wisaaru waliyu alxaaji te mooy alxaaji mooy dal xaaj waaye nag waa artab ji te maa ngi yaakaar bi ci moom nag xadaa alxaaji faju xaaju mu ne nag maanaam tagg wi nga xamante ni moom lay tagg muy wisaram wi maanaam wali wi ñuy wax dal xaaj moo ko wisaloon sëriñ bi ñëw way ko moom si jëm boppam daal di koy gàttal waaye nag mu ne man maa ngi siy yaakaar nag maanaam ci tagg woowu may tagg nag maanaam muy teggin maanaam fajuk xaajo waaw fajuk xaajo moo tax mu ne waa tëj te maa ngi yaakaar bi ci moom nag xada alxaaji fajuk xaajo li jëm xëy ngir maanaam ngir booleem maxti cher yi ànd ko gàttam ànd ko gàtt waaw ànd ko gàtt maanaam mooy lu ñu maanaam tënk rek jullamaa ci lu ëpp ci li nga xamante ne farraxoo tasaare war na nag mu sànnifoo na way taalif yi nag alxudama ñëwey njëkk mooy ñëwey jiitu rek waaye nag wukkal la te lépp loo xamante ne xal la néew na nag bil iktifaa yi ànd ko doylu xayrun moo gën minal kasiri si lu bëri sil xanaa yi ngay borom ak coono gis nga ko kon ndekete lu néew loo xamante ni maanaam dafay ànd ko doylu moo gën lu bëri loo xamante ni dafay ànd ko coono kon gis nga sëriñ bi ndekete nit mi ngi ni taxaw temm rek di bëgg lu bëri te fekk ni lu bëri loola gënul si moom ndax bu ñëwee coono rek la fay def mu gis lu néew suñ borom di ko jox te fekk ne xamul ni lu néewum loola mooy li gën si moom ndax loola bu ko doyloo rek maanaam sëñ bi mooy am koom mooy li gën doylu mooy li gën mooy cër bi gën si nit daal su xasee doyloo rek mooy am nam koom kon nag di xëcc lu bëri la mën naa ñëw sëñ bi andil la ay jafe-jafe su ko defee nag fexe ba yow si jëm bopp maanaam sëñ bi lu néew lu la suñ borom bi tabaraka wa taala di jox nga doyloo loola sëñ bi moo gën foofu lu bëri te maanaam ab coono bu metti topp sax moo tax dara si àdduna jëlu ko sëñ bi xam naa su ko defee incha allah dafa mel ni foofu la bunt bi am léegi nag ñu révisé maanaam firi ka nuy rek ñi koy dégg man kaa xam ñi koy topp incha allah mën a xam prime sëriñ bi dafa wax ne nag bal li fi nekk moo di sababtu saxoon nañu nag fil amri ci ndigal la bil aswaaxi ànd ak cofeel ya wala jikko yi mu ne lam yulhi mosu leen a soxlaan nag an walis ndigalul yàlla xinal aswaaxi koomum marché ya waaye nag ba kasafoo te ñu wuññi nañu mooy muri nan du junatal abaaxi mooy lëndami gox yi bil ilmi ci xam-xam wala amali ak jëfe xam-xam wala feexi ak dëppoo xam-xam akrim kawteefu tedd nga nag bi ci moom ci ñoom min saadatin ci ay sang lañu xussaaxi ña di way ñaw mooy ña di way yeewu xaasu yoo xam ne làq nañu nag alxalaawata neex ga minal masaaxi ci muska alihimu yàlla na nekk ci ñoom ñëpp nag ridan gërëm ulaaxi loolu danaa taseeg nag bi ci moom nag man ka nga xamante ne ixtawa làq na siyaadatal itlaaxi cangub boyal ga muhammadan te mooy muhammad salla yàlla na dooli teral wala xiiwal albaaxi aji des ja alihi ci moom nag wa ali ak ñooñam wa sahbi ak sahaabam nag addaaxi ña di way jiitu xaasa jàppandi ba inni naka man nag al yawma tey jii su ijaaba boroomu wuyu laa nag bahdal muridina lenn ci taaliba yi wala lenn ci murid yi sawit ina baña di boroomu tuub xattala bu sàkku nañu nag nasman maanaam ay woy xawaa yooyu làq nañu nag te addu ba ay teggin di te addabu ngir ñu tegguñu nag wasaaka toloolee nag wajaba war na is ngir kull man képp koo xamante ne raama sàkku na ittibaax topp bi xayrihi ci lu dul teggin nag fa innahu naka kookee nag yu xaramu def naka xañ faw san ak texe wanti faaxi akuk jariñu waxuwa moom teggin nag xayru këndi mooy gën gi am koom fiddaari ni ci ñaari kër yi muy adduna ak alaxira gën jëm wa xayrama te moo ngën gi li nga lépp loo xamante ni te mooy ngën gi lépp loo xamante ne ahta sa tedd na waaw sa tedd na bi ci moom su ay sa borom ak tedd nga gàllee am na xaw ngir naka tegg nag al munawwirul janaani mooy aji leeral xol kama yu xarribu naka muy jigéen la nag ilal janaani jëm ci àjjana
bu yuju ba dana war nag al madaxa ak tagg la del jiiraani fa suqma maanaam fa maska mooy fa dëkkandoo yi rek kama yu baax yi nag muy soree la nag ali niiraani wala sawara fa xumtu nag ma tub mosirixan ngir may aji gaaw ilal jawaabi jëm ci tontu la wa at ji te maa ngi yaakaar nag arrida ngërëmal yàlla maa sawabi ànd ko yool madd muunuhu lu mu làmboo moom taalif yi nag nasrul wali yi mooy wisaru wali yu alxaaji yi te mooy alxaaji mooy dal xaaj waaye nag wa arta ji te maa ngi yaakaar nag bi ci moom nag ada alxaaji fajuk xaaja di jam xi maanaam booleem maat cher yi ànd ko gàtt waaw jullama ci lu ëpp ci la nga xamante ne farraxoo tasaare woon naka nag al musannifoona way taalif ya mooy borom xam-xam ya nag al xuddama ñooy way njëkk mooy ñooy way jiitu nag wa kullama te lépp loo xamante ne xal la néew la nag bil iktifaay ànd ko doylu xayrun moo gën minal kasiri ci lu bëri si la xanaay ngay boroomu coono kon xam naa incha allah ñu yëkkati jotaay bi rek du si jub nag baaxul suñu borom bi tabaraka wa taala la in uridu ila al islah mastanatu ma tawfiqi illa billah aji tawakkatu di on suñu yëngu suñu daal suñu faatu suñu dekk suñu lépp yàlla bu gën mbirum sëriñ bi waaye nag ñuy tànqe si sëriñ bi di sotti si sëriñ bi fi ñuy tànqe du jeex fi ñuy sotti du fees wasalaamu aleykum wa rahmatullah